safar sëfal nañu ay ndam yooyu du xaaj te du jeex delloo njukkal ka safal weer wi lu war la ci nun safar sëfal nañu ay ndam yooyu du xaaj te du jeex delloo njukkal ka safal weer wi lu war 18 safar 2018 18h18 ci Touba safar ci Touba safar ci Mortala ñëw Touba safar. waaw lu ci waay man di def bernde ci gënal borom waaw nga xamante ni mënoon wax ne kon soo xëyoon jàng ay kaamil waaw salaatu ala nabi boo xam nga def ko xasida gu Sëriñ Tuubaa bind nga jàng ko te bernde woo na la leer ne màggaloo waaw màggaloo bernde rek waaw ñëw Touba safar. ñëw ci Touba safar Sëriñ Saliou Fall nag ñu koy teeru di ko gàttandu waaw te naan ko ahlan wa sahlan yaa safar safar waaw ñun safar lan am sëriñ bi lañ am sëriñ bi màggal gi la am màggal gi la wax. ñëw Touba safar. waaw Sëriñ Fallu booy màggal nag nañ ko wàcc ndax sëriñ bi nee na ahyaytu mawlidin nabi min asasin wa xaadali fawqal muna fi talsasin nee na maa ngi dundal guddi gàmm ci atum assasine 1301 waaye nag yàllaa ngi ma womatal pay googu yi ci atum talsasin waxaadali fawxal muna fii talsasin te atum talsasin ci la Sëñ Tuubaa njëkk a woote màggal ca njaarim Sëñ Musaa Ka wax na ko nee na njaarim la njëkk a màggale ca talsasin la àggale fii lanu Bàmba jommale jaaraama Ahmadul ñëw Touba safar. Sëriñ Xaadim safar cey fannaaw ci màggal gi di ñaan sëriñ bi def suñu xel mi lépp nekk ci màggal gi barke Borom Tuubaa ndax moom rek lañu am waaw amul nen lu dul moom waaw ñu ngi toog wér ci sant nañ bu baax a baax ci waa góor mu di cey màggal gi 18 safar. ñëw Touba safar. Touba safar Sëriñ Aliou Diouf asalaamaaleykum waa safar Touba safar waaw safar mi safar lépp safal adduna safal àllaaxira safal nit ñi cey safar da yaay kenn yaay safal lépp barka xasida yi ñu ngi jaare ko luxum di jaare Serigne Saliou di jaare gaa yi ñëw Touba safar. jërëjëfati safar mi tax kenn ñàkkatul xorom ndax di si safar mi xorom lépp jërëjëfati safar mi tax kenn taayalutul ndax di si safar mi sawarloo ñëpp fataxta baaba sukri fii sahari safar tayib ba nafsi doona durin aw safar fii sahari safar la ànd ak ahlu badar ahmadoo gore ahmadoo sagal safar Borom Tuubaa ma waxoon bépp murit bu dëggal màggal gi saa su ñëwee loo man defal danga raw bisub rawante la ndax pas-pas ci lañ di rawe sa nekk saadix ci lay feeñee baleer ko na yow kon nan dox jëm ci màggal ga ila Tuuba